jox leen ma numéro Sonko comme que moom mooy tëjaate man moom laa wax moom mooy tëjaate Sonko xanaa léegi tooñ naa. xale bu reewee ñu nett li ko ñongal baayam Macky xaw ma dana dégg wolof yooyu xaw ma ko dégg. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax Doudou Coulibaly la ñuy dem déglu ji non kii dina ma rey quoi ak maître Abdoulaye Wade li nga xam ne loolu la waxoon ci Macky Sall gars ñu seetaani vidéo bi après ñëwaat léegi. jox leen ma numéro Sonko comme que moom mooy tëjaate man moom laa wax moom mooy tëjaate Sonko xanaa léegi tooñ naa. non offense bi waa déglu. offense diffamation xam nga man maay tooñ maa tooñ ñoon maa tooñ maa ne Ousmane Sonko mooy tëjaate daggal leen ko vidéo bi ngeen yóbbu ko xam nga nii il faut que ñu arrêté Ousmane Sonko yambar boobu bu mu nee dem prison man mënumaa ragal prison boobu benn xale koppati waaw dama ne Ousmane Sonko yambar boobu tapet boobu c'est vrai parce que yow koo xam ne yow sa doole yaa ko jëlee ci mbooloo mi saa ñu la wooye nga ne waaw ñëw leen def fait bouclier man du ma bouclier du awtuma benn bouclier man buñ ma woowee sama waa kër sax duñu yëg ni woo nañ ma maay demal sama bopp yow tapet nga Abou Diallo gaawal noppiloo nit ñi Ousmane Sonko dafa mun noppiloo fii kenn tapet nga yow Bougane waxul dara yow tapet nga Ousmane Sonko mais yow il faut que les gens arrêtent di taxaw fii di jéem a intimider les gens man leen rey te bu ngeen ma reyee ma dem noppale ko ci man kenn tam maa mun intimider man procureur wax fii ma ne ko li nga wax man keneen ak keneen wax fii moo wax ko li ma lay wax yéen man mu ngeen taxaw fii petit ouyaay des va-nu-pieds du ngeen dara woo leen ma seen chef mu ñëw jàkkaarloo tapet la man du ma xolal du ma Ousmane Sonko du ma Pape Alé Niang bu ma demee su ma feebaree barki Serigne Touba su ma taxawee ne man dama feebar na ma Sénégal yëpp wooye Marimar tapet yi yambar yi dem pavillon spécial naan xaw ma dañoo yambar yi tapet yi yéen ak seen pouvoir ak seen pouvoir yëpp laa yemal waaw du naanoon ndox bala ngaa daanee table bi mais dem da nga dem ñu wéy rek xale bu reewee ñu nett li ko ñongal baayam Macky xaw ma dana dégg wolof yooyu xaw ma ko dégg wolof dafa ni gune bu reewee dañuy nett li ñongal baayam moom la ñu wax ci Macky Sall man xaw ma ko woon sax ñi ñama ko dina ma ñii ay dëmb la ñoo dañu leen lekk dëmb yi naaw mais anthropophage mooy nit koo xam ne li muy lekk xar lekkee nit ñu génne leen sa dëkk boobu na ma yóbbu tribunal ñu diffamé naa ko du dem tribunal bu demee weeru puisque ñu ma ko waxee ñu génne ko ñu génne leen dëkk ñu dem ci périphérie bu dëkk jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo bu pare maa leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen wax ngeen di abonné di like di partage vidéo bi tey moom Doudou Coulibaly dama ko ree booy bëgg a dee mais Doudou Coulibaly gis nga Aïssatou Diop Fall mi bu lay jéey bu dugal la ba nga tooñ Ousmane Sonko ba wax ko loo war ta wax barki yàlla yow buñ la tëjee Aïssatou Diop Fall ci biti lay nekk de ci biti lay nekk comme ni muy def nii naan libéré la Diop libéré diw noonu la lay def quoi loolu jërëñu la dara kon boog boo toogee Aïssatou Diop Fall mu lay jéey di la waxal loo xam ne di la wax loo xam ne waroo ko wax boo duggee yow kese lay doon moo tax yow nee nga tooñ nga Ousmane Sonko nee nga mooy tëjaate jox leen ma numéro Ousmane Sonko loolu du tooñ Doudou Coulibaly yow bu la dara jaral ñu yóbbu la rëbës benn foofu neexul de biti bi ni mu neexee bu la dara jaral bañ jàpp la di la yóbbu rëbës Aïssatou Diop Fall bi toog di leen jéey rek bu tooñee bañ nar ko plainte mu dem jéegalu bàyyi leen fii nii ngeen di dof lu nii di leen jéey di leen tooñ loo ngeen di tooñ waaw baax na man de moom yéenewuma la kaso moom yow Doudou Coulibaly yow xam nga ne yow mag nga te xam naa ne yow wéroo quoi carrément bu ñu la tëjee tamit da ngay dee ci kaso bi rek mooy loolu. déglu ngeen tamit président Abdoulaye Wade li mu waxoon ci Macky Sall nee na Macky Sall yow xale bu réewee dañ koy nettali jongal baayam bu ko defee rek dina yaru par la force loolu la Abdoulaye Wade waxoon Macky Sall ay jamono. xam ngeen ne Macky Sall jiñoon nañ ko fi xaalis bu bëri ay 8 milliards yooyu noonu mu ne Abdoulaye Wade moo ko may Abdoulaye Wade génn na day fen
daf ko leeral carrément quoi mu ne Macky Sall day fen mayuma ko dara li ma am yëpp daf koo sàcc te loolu moom dafa leer Macky Sall dafa yàgg a napp Sénégal yi quoi man loolu moom ma jaaxal quoi Macky Sall dafa yàgg a napp Sénégal ndax lan ndax ni mu nekkoon ci ginnaaw Ablaye Wade rek te Ablaye Wade moo ko gënoon fuuf gars yi li ñuy rëccu mooy kenn du rëccu lu Macky Sall demee li ñuy rëccu instant bi mooy li Ablaye Wade demoon li tax Ablaye Wade dem Macky Sall remplacé ko Macky Sall li mu nekk président wu Sénégal rek ba dem loolu moom métti ñu bëri instant bii nii loolu moom métti ñu bëri tey dem bu doon tey kon kenn du teg Macky Sall ci réew mi ak li xew ci réew mi yëpp ak instant bi nii réew mi ni mu méttee courant baa ngi nii coupé yëpp ci liggéeyu Macky Sall gars yi jaajëf bëggee naa leen bu baax a baax